طوبى لعبد مريد صادق. الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di santaat yàlla bu baax ci bim nu mayee nu fekkewaat bis bu tedd bi bisub gàmmu di ñaan yàlla subhanahu wa taala mbooleem liñ ciy def ci ay yëngu yàlla nangul nu ko ci daraje sëriñ bi. ginnaaw loolu xam ngeen ne weer wi nu ne di weeru gàmmu weer wu am solo la wu rëy la wu màgg la wu sëriñ bu mag bi fonkoon la. sëriñ bi danaa wax ne weer wi nu ne muy weeru gàmmu moo kawe weer yépp. faaqa rabiul awwali shuhura bi mawlidi alladi bada mashhura. danaa wax ne weeru gàmmu moo kawe weer yépp te li tax mu kawe weer yépp mooy feeñ gi ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ. danaa wax itam ni weer wi nu ne muy weeru gàmmu mooy taarub weer yi mooy taarub weer yi. chahru rasulillahi bahjatu shuhur. weeru gàmmu saa yu masaa feeñ sëriñ bi kooku ko njëkk a yëgal da lay bégal faaw mu neexal la. biir weer wi itam mbégte la ci daa àndal mu rëy moo xam ni wax nañ ne aajo joo ko ci indil itam mu faj ko loo ko ci diisit loo ko sàkku ci moom rek mu jox la ko. doon weer woo xam ne bu masaa ñëw sëriñ bi day wax ne moom lépp lu di tàyyal ak lépp luy wéradi day tàggalikook moom. yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali. kon weer wu am solo la woo xam ni fonk gi ko sëriñ bi fonk rek war naa tax nu fonk ko. sëriñ bi dana wax ne mbégteem dëgg weer wi moo ko mën a jeqi moo ko mën a feeñal ci moom. saadati adharaha rabiu al awalu alladi huwa rabiu. dëgg mbégteem xol ci moom nee na li ko mën a feeñal li ko mën a jeqi li ko mën a jur ci moom mooy weeru rabiul awal muy gàmm gi teru. waaw dana wax sax ne wajjaha li mawlidu xayri mursali xalaawatan tuxjilu taamal asali. dana wax ne weeru gàmm dana ma jural bànneex boo xam ni moo faw ko mboolem xeeti bànneex yi am ci kaw suuf. bànneex yi am ci kaw suuf liñ ko gën a mën a misaale mooy lem te nee na moo ko raw ci noonu. moo tax sëñ mag moom weer wépp la daa màggal. daani ila ixyaai da chahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi. weer wépp la daa màggal ila ixyaai da chahri mooy weer wépp. loolu moo taxit fii ci Daarul Muxti nuy def di ko gàttandu bis bi ko jiitu ñu di ko màggal ci guddi gi bis bi itam ñu di ko dundal bu ëllëgee itam ñu gungewaat ko. ànd ak itam li nga xam ne borom Daarul Muxti moom sëñ bee ko santoon digaloon ko te mooy guddi gi altine gu ne mu def mawlid. loolu moo jur sax ñu wut bërëb boo xam ni mawlid rek moo ko tax a jóg ba mawlud la tudd. kon loolu mooy weeru gàmmo di weer wu rëy di weer wu am solo di weer woo xam ni itam
wu sëriñ bi fonkoon la waaye ren nag yàlla dogal nu war a boole ñaar insha allahu taala te mooy war a bég ci yonente bi war a bég ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ak feeñam te loolu mooy gàmmo du dara lu may feeñal mbégte ci feeñuk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama waaye neen ko xamee rek fan yi mu dajeeg demuk sunu sëriñ bu baax boobu Cheikh Abdourahman yàlla nañ ko yàlla fayal te yàlla yokk leeram te yokk yërmande ak njëggalam ak ngërëmam fa moom te nangul ko mboolem lim doon liggéey te fay ko ca ngën ji fay ci daraje sëriñ bi Cheikh Abdourahman la sayyiduna Anas ibnu Malik radiyallahu anhu waxoon ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi imaamu Tirmisi net li wax ne lamma kaana al yawm alladi daxala fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al madinata adaa minha kullu cheyin fa lamma kaana al yawm alladi maata fihi adlama minha kullu cheyin wa ma nafadna an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al aydi wa inna la fi dafnihi xatta ankarna qulubana nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis bi mu duggee madinal munawara madina gépp dafa leer gu rëy tàbbi ca biir dëkk ba ñëpp yëg ko ci seen xol nee na waaye bis bi nga xamee ne génn na àdduna nee na keroog dëkk bépp dafa lëndëm ba ñëpp yëg ko ci seen xol nee na noonu sax dañoo mujj jàpp ne xol yi nu yoroon démb bokkut ak yi nu yor tey am na loo xam ni jóge na ci sunu xol am na loo xam ne manqué na ci noonu am na loo xam ni mi ngi woon ci sunu xol te nekkatu ci te mooy leerug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Abdourahman nag moom ak leer la woon ci biir dëkk bii doon jëmmal njàngaleem sëriñ bi ci anam gëm gën a rafete anam gëm gën a mate anam gëm gën a selle kon moom yàlla na ko yàlla fayal waaye liñ ci wax rek mooy li ko waroon lépp ci kaw suuf def na ko li ko waroon lépp def na ko ba tax na moom li ñuy wax wàccub liggéey rek la def ab liggéey ma mat mu wàcc bàyyi na fi itam ndono loo xam ni loolu lu rëy la lu diis loo xam ne noo ngi ñaanu suñu borom kàttanal ñi mu ko bàyyee ba ñu mën koo taxawe ko ba mu àgg fu kawe njort ci daraja sëriñ bi gaa yu baax yi nag jamono ji ku ne seetlu na ne ñi ngi def genn rang rek di dem loolu nag lu tiitlu la sëriñ bu mag bi am ne jamono ba mu nekkee Touba gis ngeen mu def xasida goo xam da ciy jooy gaa yu baax yi xuqal bukaau ala saadaati namwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati abki alayhim wa arju fi lbukaai gadan ridwana man fihi gaabu bil xalaawaati nga xam ne wax na ne gaa yi ay jëmb lañu woon yoo xam ni daa wax seeni melo ci biir xasida gi wax ne dañ daan jaamu yàlla ci seen waxtu yëpp daa saxal ay wird guddi bu jotee ñuy dundal guddi yi dawuñu def lenn caaxaan lenn larax mësuñ caane nekkoon ñoo xam ni dégg nga seen waxtaan wépp mooy sunu borom tabaraka wa taala foo leen gisee sunu borom maanaam fàttaliku sunu borom tabaraka wa taala seen liñ doon seen lépp itam moo doon néegub gaa yu baax yi nga xam ne la koy jëmmal te mooy noppi ak xiif ak dundal guddi gi ak beru ak léeg-léeg nga wéet ngir jaamu yàlla subhanahu wa taala neen loolee ca lañ nekkoon loolu mooy kenoy seenum néeg wax ne ñoom ay nit lañ yoo xam ni seenu yoon mooy yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seen jublu gépp it mooy suñu borom tabaraka wa taala wax seen melo ba àggal nag ca mujj xasida ga nag mu jooy leen wax ne ahin ala faqdi saadatin tariqatuhum tariqatul mustafa xayril bariyaati wax ne ñoom ay sang lañ yoo xam ni
ci yoonu rasulullah sallallahu alayhi wasallam foofee lañ nekkoon ca lañ tegoon seen tànk yoon woowee nag moo mat a jàpp yàlla yàlla teg nu ca te dara bañ noo fabbi ba keroog nu leen di fekki li nga xam ne danaa koy wax lu bari itam mooy jëmmi faatu moom xéewal la ci ab murit faatu mooy xéewal gi gën a rëy ci ab murit ndax murit mooy ab jullit buy dund ak njullitam te gëm yàlla gëm gu dëgër ba noppi nag di dox wuti ci maqaamul ihsaan te yonente bi waxoon na bu yàgg ne tuxfatul muminil mawtu al mumin rek nee na kooku dee xéewal la ci moom waxuma la nag ab murit kon ndax kañ fay fekk fee mooy sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne mbooleem xéewal goo am fii moo la ko defal wala in mittumu aw qutiltum la ilallahi tuxsaruuna loolu la sunu borom wax maanaam moo yàlla la ñuy fekk te yàlla mooy ki gën ci nun yàlla mooy ki gën ci yow ndax ni la sa ndey yërëme yonente bi nee na lallahu arhamu bi ibadihi min al mar'ati bi waladiha maanaam sunu borom ni mu la yërëme moo raw ni la sa ndey yërëme yërmaane ji ne ci sa ndey sax moom moo ko def ci yow ngir mu mën la sàmm kon jëmmi faatu moom xéewal la ci képp koo xam ni yaa ngi doon dox ci yoonu yàlla ci képp koo xam ne ab murit la bu dëggal ak muritam ndax mooy fii moom ab kaso la yonente bi wax na ne ad dunya sijnul mu'mini wa jannatul kaafiri sëñ mag bi daana ko tekki wax ne yéefar bi li tax fii nekk ci moom aljana mooy fam jëm ay mbugal rek la ak i tiis ak i tartar ak sawara te loola lu la fa tee dem rek ajana ci yow ajana la ci yow nee na jurit bi itam aji gëm ji itam li tax fii nekk kaso ci moom mooy fam jëm foofa itlaaq la fay am ak boy xéewal yoo xam ni ne ko yonte bi waxee maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar xam ne mës a toq cim xel xéewal yu mel noonu nag ku ci jëm la la cetee dem rek loola kaso la ci yow noonu la ko suñu mag bi daa tekkee kon loolu ci li nga xam ne moom la ñuy gàmmuwaale ren waaye nag loolu lépp du tee nag nu bëgg ci feeñu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax bëgg ci feeñu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam day loo xam ni mënta ñàkk daa war sax nag ci ab julit muy bëgg ci feeñu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam balaa sa ngëm a mat da nga koo bëgg moom te bëgg dëgg-dëgg bu wéree faw rek maanaam ngay bëgg ci ki nga bëgg moom ci boo ko déggee ak boo gisee lu ca bokk mbaa nga xelmati ko kon bëgg ci yonente bi moom daa mënta ñàkk te itam dafa am nga ne lu bari lu ci ne misaal mi rek mooy soxna Suwayba mi nga xam ne maanaam jaam bu jigéenu Abu Lahab la woon jamono yooyu jaam da duñuy wax jaam dafa amoon Abu Lahab moomoon ko yilifoon ko waaye nag bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di feeñ mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo nàmpal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom soxna Suwayba moom waaye nag maanaam ba yonente bi feeñi dafa nekkoon bokk ci ñi doon jàppale soxna yi nga xam ne ñoo doon lijjanti ak feeñam yàlla dogal nag ba mu fa jógee mu dem xibaar ko sangam boobee di Abu Lahab bëgg ndax Abu Lahab ni ngeen ko xamee baay bu ndaw la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Lahab bi ko sooy ba yëgalee da caa bëgg ba goreel ko ne ko yow gore nga léegi dootoo jaam gor nga bëgg googee mu ca bëgg ba goreel ko Buxaari nettali na ak ñeneen ñu baree bari ne bi mu faatoo imaamu Suhayli ci Rawdul Unuf moo wax ne al Abbas ibnu Abdul Muttalib moo ko gis bi mu faatoo mu Abu Lahab Abbas da ko gis laaj ko ci loo ne mu ne ko man de ci mbigal mu méttee ci laa nekk tartar yu métti daal ci laa nekk ci sawara daal woo xam ne kenn xamul ci laa nekk waaye nag bisu altine bu ne danañ ma woye falal mbir mi dañ ma jox ndox ma naan ñu woye falal ma mbugal mi ngir li ma goreeloon Suwayba ci ba ma xibaaree ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon na nga xam ne moom da caa bég ba goreel ko
loolu nag moo tax ibnu nasiri diini dimashqi bokk ci muhaddisuun yu mag yi ci téere bi mu tudde mawridu saadi fi mawlidil haadi da caa wax ne ida kaana haada kaafiran jaa dammuhu wa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada ata annahu fi yowmi lisnaini daiman yuxafafu anhu lissururi bi ahmada fama dannu bilabdi alladi kaana umrahu bi ahmada masruran wa maata muwaxida nee na waa ji moom benn yoon la mas a bég ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Lahab nga xam ne moom lu ne def na ko ci bëgg a faagaagal wootab yàlla bii ak bëgg a fay leerug suñu borom gi yonente bi doon jëmmal ak bëgg a fay lislaam lu ne def na ko maanaam mettit yi gën a metti Abu Lahab moo ko teg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana fekk yonente bi xam nga yonente bi moom ca njëlbeen dana moom fu ay nit dajaloo dana fa dem leeral leen lislaam dana dem ci marché yeeg dajewukaay yëpp rek waaye Abu Lahab da ko daa topp fu mu dem wax ba noppi mu ne leen kii de maay baayam te xam naa ko bu wér waaye xel mi ci boobu moo kii moo tax li muy wax bu leen ko jàpp xam nga kooku li mu ko yàqal kenn mënu ko wax soxnaam si nga xam ne mooy xammaalatul xatab dégg nga moom mboolem taxas gum gis ay dëkk dana ñëw teg ko fi kanam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak këram si këram ak këru yonente bi dañu jël woon ca Makka wax nañ ne fi yonente bi daa toog ci mbaaram mi daana fa jël mboolem li bon ci kër ga ay waasin tóor ak xeeti butiiti gileem yu yàqu yeeg yëpp da ko daa jël ci kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu ne def nañ ko Abu Lahab moomu nag benn yoon la bëgg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom di def altine bu ne mu woye falal ko mbugal mi génne ko sawara tuuti mu noyu ñu dugalaat ko moo tax ibnu nasiri diin wax ne ginnaaw kii ab yéefar la boo xam ne mësta gëm yàlla benn yoon la mas a bëgg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu di ko woye falal nii at mu ne ñu di ko woye falal ko mbugal mi kon julit bi nga xam ne daa sax ci bëgg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam at mu ne mu bëgg ci wala bis bu ne mu bëgg ci ay bis gu ne mu bëgg ci kooku xanaa kon moom la ko yàlla fayee mooy aljanna ji rek ja gën a kawe rek amul sikk moo tax bëgg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bisu gàmmo loolu mooy liñ ci mooy feeñal mbégte rek li ñuy def lépp feeñal mbégte la li ñuy def lépp feeñal mbégte rek la waaw te loolu saxaaba yi ñooñ ci jiitu woon kenn ci saxaaba yi soxna Aysa moo ko nettali leen dafa ñëw fi kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko mu toog ne mu ne ko yaa rasulallahi wallahi innaka la ahabbu ilayya min nafsi wa innaka la ahabbu ilayya min ahli wa mali wa ahabbu ilayya min waladi wa inni la akunu fi lbeyti fa adkuruka fama asbiru hatta aatiyak fa andura ilayka wa ida dakartu mawti wa mawtaka araftu annaka ida daxalta aljannata rufi'ta ma'a annabiyina wa ida daxaltu aljannata xashitu an la arak daa ñëw ci yonte bi fekk mu toog mu ne ko yow day rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaa ma gënal lépp yow laa gën a bëgg ci ñëpp sama jëmm ji de yaa ma ko gënal sama njaboot ak samay waajur ak sama lépp daal sama alal ak lépp yaa ma ko gënal ne ko nag fu ma nekkee ci kër ga léeg-léeg sama xel day dem ci yow ma mën a ñëw am tawfeex gisee ak yow gis la waaye léeg-léeg damay am tiitaange yi buñ demee yowmal xiyaam xam naa fa ngay ne dana kawe te man mën na maa nekk fu suufee te mënoonoo bañ a gisee loolu nag damay jural tiitaange ak mettitu xol ne yonte bi tontu ko dara ba aaye ba wàcc wax ne wa man yutii llaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wax ne ñi nga xam ne ñoo topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñoo moom ñooy ànd ñooy bokk fi ñu ne ëllëg ñi ko bëgg itam noonu anta maa man ahbabta nam waxoon arabi ba ne ko yow ki nga bëgg kookee ngay àndal waxtu wu ne doo teqali koog moom kon loolu saxaaba yi ñoom bég ci yonente bi ak feeñal seen mbégte ci moom ci ñoom la tàmbalee gis nañ kenn ci taabi'un yi ku ñuy wax Xaalid ibnu Maadaan wax nañ ne doom ji moo net li ne abda doom ji moo net li ne guddi gu ne dañ koy dégg mu nekk néegam bala moo nelaw dana lim ñam xam ci saxaaba yëpp doog a wax ne humu asli wa fasli wa ilayhimu yaxinnu qalbi taala shawqi ilayhim fa ajjil rabbi qabdi ilayka di ñaan suñu borom ne ko daal gaañoo ñëpp daal
day lim Seydina Aboubacar Seydina Omar Seydina Ousmane ba ak Seydina Muhammad te ne ñooñu nag ñooy samay cosaan ñooy sama lépp te ñoom rek la sama xol bëgg te itam nammeel gi mi ngi waaj a yàgg suñu borom maa ngi lay ñaan daal fi ne moom dig bi war naa jot ba ma fekki gaañooñee waaw loolu ci mandargay bëgg ci ak shawq ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk mi nga kon saxaaba yi foofu lañ nekkoon ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba amuñ ci moom sago gis nañ Seydina Abdullah ibn Mas'ud ki ñuy wax Omar ibn Maymun daana wax ne ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam Dawud nangoo tudd turu yonente bi bu waxtaanee ba jub ko rek maanaam du tudd turu yonente bi moom nee na benn bis nag la wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam rek xelam dem ci yonente ba nee na ay ronkoñam tàmbalee tuuru jotaay ba foofee la yem nga xam ne mënut a àggale soxna Aïsa radiyallahu anha alqaadi Iyaad ci al-Shifa wax na ne am na soxna soo xam ne mas naa ñëw soxna Aïsa xam nga ci néegam lañ denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te fa la dëkkoon itam njëkk Seydina Omar ñu di ko fa denc biñ fa dencee Seydina Aboubacar teewul dafa wéy di fa dëkk biñ dencee Seydina Omar nag wax na ne booba itam ma nga fa dëkk sax waaye nag ca la tàmbalee di bàyyi di sol colinu koo xam ni maanaam ku dend ak ab jàmbur jigéen ju nekk ci biir ay jàmbur waaye dafa am jigéen ju ma sa ñëw nag ñaan ko ne ko dama bëgg nga dimbali ma gis rek xabru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu Xaadi Iyaad moo ko nettali nee na bi mu ñëwee bi mu ko murilee nee na mu bëgg a bëgg di jooy bu mujj rek mu jëkk sërxër rek daanu nga xam ne ca la jaare faatu mi nga keroog bi mu ñëwee Madinal Munawwara moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Madina gépp a bëgg albara ibnu Azib dafa wax ne qadima annabiyu sallallahu alayhi wa sallam almadinata fa ma raaytu ahla almadinati farixu bi cheyin faraxahum bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na Madina bi mu ñëwee Madina gépp dañoo maase bëgg ci dikkug rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na mësuñoo bëggee mbég mu mel noonu ci dikk gi fa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dikk waaw kon saxaaba yi ñoom ñëpp noonu ni rek lañ mosoon a mel gis nañ ansaar yi nga xam ne ñoom yonent bi da leen a féetewoo keroog bi xaswatu Xunayn jàllee te la màng ma yonent bi séddale ko jox ci waa Makka ab cër bu rëy ndax am na ñoo xam ne da leen jox téeméeri giléem nga xam ne séddut waa Madina waa Makka rek la séddut ansaar yi booba da ci am ñoo xam ni dañoo tàmbali seen xol tàmbalee am ñaaw ñu ne waaw mbaa yonente bi daa bëgg a dellu ci bokkam yonente bi woo leen ci bërëb boo xam ne ansaar yi rek ñoo fa daje ak moom mu wax ak ñoom wax ju rëy wax ju yàgg wax ju gudd yoo xam ne téere siire yi dañ ko nettali waaye li ci am solo mooy ñoom ansaar yi yonente bi da leen wax ne afala tardawna ya ma'shar al ansar an yadhhaba annaasu bishaati wal bairi wa tarji'uuna bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi rihaalikum maanaam yéen alal jii nii may jox ñi loolu du dara lu may alali adduna yéen li ngeen am moo ëpp solo te mooy man mii sama jëmm man féete na ma ak yéen li des ci dund gi yëpp yéen laa koy nekkal foofee itam mooy sama nekkuwaay mooy sama saxawaay xanaa loolu du leen doy nit ñi bu ñu yóbboo gàtt yi ak xéewal geeg alali adduna ji yéen ngeen des ak sama jëmm xaa loolu doyu leen daal cee teg ne lawlal hijratu la kuntum ra'an min al ansar walaw salaka annaasu shi'ban wa salakat al ansaaru shi'ban la salaktu shi'bal ansar ne ansaar yi na ngeen xam ne bu nit ñëpp jaaroon ci xur aleykum salaam bu nit ñëpp jaaroon ci aw yoon ansaar yi jaar ci weneen yoon ci seen yoon woowe ngeen jaar foofee laay jaar ndax yéen laa féetel yéen laa àndal daal leen di bigal wax leen ne sama ginnaaw dangeen gis ay jafe-jafe ak yu baree bari yu xew waaye na ngeen muñ te xam ne fa may dajeeg yéen mooy ca dégg ba nga xam ne moom la ma suñu borom si waajalal foofee ci àjjana
waaye ansaar yi keroog wax nañ ne dañoo imaam Ahmad moo ko nettali wax ne dañoo jooy ba ñoom ñëpp seeni sikkim tooy xipp ngir jooy yu metti kon loolu mooy ñoom bëgg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak yonente bi gënal la lépp loolu nag mooy li ñu def rek mooy li ñu def rek ci feeñal mbégte ci bis bi feeñal mbégte ci feeñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci anam yi ñu koy defee yëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy mbég mi gën a rëy ak feeñam ci àdduna mooy xew-xew bi gën a rëy bi ëpp solo itam ci xew-xew yëpp kenn ci saxaaba yi ku ñuy wax Zayd ibnu Arqam dafa ma sa am tawfeex ju rëy yoo xam ne saxaaba yëpp ko ci ñee yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na dama fekk ma taxaw nee na bi ma taxawee mu ñëw waxut ak man dara waaye dafa raay sama nopp bi ree daal dem waaye nee na saxaaba yëpp dañ ma ci ñee nee na loolee itam loolee mu def ak man buñ ne moon adduna sépp ñu jox la ko ak lii yonent bi dafa yow nee na lii moom a ko gënal mi ngoog moo tax kon loolu rek moom mooy lii la jëm yonent bi mooy yërmande yàlla ci mbindeef yëpp suñu borom wax ko ne li tax mu yónni ko mooy yërëm nit ñi ak mbindeef yi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin alamina mooy mbooleem lu yàlla moom alhamdulillahi rabbil alamina mooy mbooleem li yàlla moom mbindeef yëpp ñooñu ñëpp nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam yërmande la ci ñoom waaw te yërmande jooji sunu borom waxoon nañu ci alxuraan ne bu ngeen dee bëgg na ngeen bëgg ci yërmande jooji qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu waaw boo ca dollee itam yonente bi mooy xéewal gi gën a rëy ci li yàlla sàkk wax na ci alxuraan sunu borom wax na ci alxuraan laqad manna allahu ala almuminina is baata fihim rasulan laqad manna allahu ala almuminina nga xam ne xéewal la goo xam ne dafa wax ne yéen dama leen koo xéewale moo tax kon daje gii nu daje dara sababu ko lu may rek ngir feeñal mbégte ci feeñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama te muy loo xam ne moom ci moom moo ko njëkk a tàmbalee màggal moom gàmm gi ndax biñ ko laajee bisub altine lu tax nga koy woor dafa wax ne daaka yawmun wulidtu fiihi bis boobu ci laa feeñ Jalaaluddin Suyuuti itam ci xusnul maqsad wax na ne yonente bi mu demee ba yàlla yónni ko dafa am bis mu rey ab gàtt doon def li ñuy wax ngénte mu defaat ko boppam te fekk moom ba muy door a feeñ booba defaloon nañ ko loolu lépp loolu itam kon moom day bég ci feeñam gi ak màggal bisub gàmm rek la moom la ko defee bu ko defee nag li ñuy def lépp weesuwut jàng alxuraan ak tudd yàlla ak def ay bernde lu am solo la lu mat di def la mboolem alxuraan boo seetloo ñi am jafe-jafe ëllëg ñëpp ñàkk a bernde dana bokk ci la nga xam ne moo leen jural jafe-jafe yooyu ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallina waaye walam naku nut'imul miskin dawuñu joxe ñam dawuñu bernde falaqta'amal aqabata wa ma adraka mal aqaba fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin dhi masghaba mboolem ñi am jafe-jafe rek ci alxuraan boo seetloo ñàkk bernde ci la bokk bu ko dee loolu nag moom rek lañ fi def ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko ak dégg nga daje ngir yàlla waaw bu ko defee nun dañ koy gàttal ci jàng xasida sëñ bi rek te xasida sëñ bi xam ngeen ne moom mooy tudd yàlla la gu rëy kitaabati dikrun wa shukrun wa shadaat tudd yàlla goo xam ni mboolem xeet tudd yàlla yëpp da cee daje te mooy jéggulu suñu borom mi ngi ci ñaan mi ngi ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci tagg yonente bi mi ngi ci tagg suñu borom mi ngi ci xeeti tudd yàlla yëpp da cee daje loolu nag bu àndee mooy li ñuy wax xasida kon loolu mooy ñaar yooyu mooy li nga xam ne moo daje ci sunu daje ren bi
bu ko defee nag waxtaan wi tey waxtaan wu jaxasoo la xam naa ne waaye nu wax rek ne bis bi lu ami ngëneel la sëriñ bu mag bi wax na ci yu bare bari ci feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bari ngëneel yoo xam ni da ci am maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak feeñam day xew-xew bu rëy ay xew-xew bu rëy maanaam boo gisee yi ci xew yëpp te sëriñ bi wax ko ci Jazbul Qulub wax ne xawat xawaariqa badat an ruwaati thabatat ka mithli naari nutfiat maa mihaa'i daqami wa ayni saawata allati qad azumat wa jallati lil fursi qabla al millati wa suyirat kal adami wa kan qidaadi shuhubi tardan li ahli riyabi an sam'i axbaari nabi wa raja'u bi nadami turida fiha binnujum an samawati rajim wa farra xaasiran yulim bi xisbihi daa wakami sataa xiina wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bilxikami nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummi alqura makkata xayril xurumi iwaanu kisran sadaa maanaam yonente bi mu feeñee mboolem lu di kéefër keroog dafa yëngu paleb Kisra ba dafa yëngu suuf sa daa yëngu ci suufam ba pale bi mab am lu mat fukki balkoŋ nangam yoo xam dañoo daanu sawara yi ñu doon jaamu itam sawara majusi keroog daa fay ci guddi googee te mësta fay dañ ko daa taal waxtu wu ne bëti ndox itam aynu saawata gis nga keroog dafa ngiis dégg nga ànd ak itam ak leer goo xam ni dafa fees dell adduna bi wax nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayril xurami nga xam ne tey leer goo xam daa leer naññi ba adduna sépp leer naññi ci guddi googu yi xam nga loolu si bi maan xew-xew bu rëy ngi noonu xew-xew bu rëy ngi noonu dégg nga moo tax kon jëmmi feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu rëy la ndax mboolem adduna bi ci la amewaat tawfeex ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki yàlla njëkk a sàkk ak ruuxam nga xam ne mooy ndeyi ruux yëpp ci leeram it lañ sàkk lépp loolu moo tax ak feeñam ci kaw suuf loolu mënut a nekk feeñ gu woyof feeñ gu rëy lay doon xew-xew bu rëy lay doon loolu mooy indi yii ñu wax yëpp nga xam ne nguur yi ci kaw suuf yëpp keroog yëg nañ ko yiñ daa jaamu te du yàlla yëpp ci kaw suuf keroog it maanaam yëg nañ ko moo tax it màggal ko ak fonk ko rëy lool ndax sëñ bi daa wax ne guddi gii lu bari da cee xew laylatu mawlidi nabi ne laylatu mahwir riya bi mboolem luy sikk sàkka moo ko fi jële moom yonente bi akuk feeñam laylatu mahwi taabi wa tuhridi taasumi maanaam moo fi indi diine ji nga xam ne mooy jur ak laab ci xol ak ci jëmm dàq ci yow mboolem lu dib safaan biha najaatu wal falaax maa sururi wa najaax biha rabaaxu wa salaam an difaa'i niqami mi ngoog kon jëmmi feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day lu rëy lu màgg jëmmi yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki sunu borom tànn ci mboolem mbindeef yi sellal ko laabal ko feeñal ko ci xarnu bi gën ci xarnu yi
wàcce ko ci pàkk bi gën a barkeel ci pàkk yi sëriñ bi wax ne mboolem ñi ko meññ itam ñëpp ñu laab lañ abau ahmada na aw anit danas li gayrihim dabbal lainu id xanas wax ne mboolem ñi ko meññi ñu baax lañ ñu laab lañ ñu sell lañ sëñ bi da wax ne suñu borom waxtu woon da ko daa tànnal ay jaaruwaay mu jaar ci ñu sell ñu laab ñoo xam ne kenn mus cee wedd yàlla waaw mboolem ay maamam ku ci mas a wedd yàlla amut yonte wax na sax ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaar maanaam ci ay tànneef ci la jaar moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ bi wax ne yaa taahirul xasanu bna taahiril xasani bni taahiril xasani bni taahiril xasani waaw day ku laab bawoo ci ñu laab ñu sell ñoo xam ne dara kéefar mosu leen a jege gis nañ maamam ji ñuy wax Abdul Muttalib ci aamul fiili ba Abraha ñëwee ne day màbb kaaba gi te dogaale ak juram ca biti Makka dafa dem seeti ko ne ko man sama jur laa bëgg nga jox ma ko mu ne ko yow maa ngi ñëw bëgg a màbb kaaba gi ngay wax waxi sa jur mu ne ko lil kaabati rabbun yaxmiihi lil kaabati rabbun yaxmiihi xam nga rabbun yaxmiihi loolu mooy maanaam loolu ab jullit a koy wax bu doon ab yéefar day wax ne laata wal usa wala yooyu waaye lil kaabati rabbun yaxmiihi kooku xam nga ku gëm yàlla la mi ngoog moo tax sëriñ bi wax ne qadustu fi min xiyaarin ma ata ahadun minhum bi ma yuxjilul axyaara wal uzama waaw nee na ñu ko tànne ñëpp ñu sell lañ kenn ku ci mas a def luy ab safaan amut waaw mi ngoog nadbun karimun salilun min karimin salilin min kiraamin xiyaarin saadatil usri waaw di ay tànneef yoo xam ni waxtu ne ay sang lañ daa doon yoo xam ni jamono ju ne itam ci ñi gën a tànneef yi gën a ñi suñu borom gën a tànn ci jaam ñi la ñuy bokk wax ne xadustu ca almashrabu shaafi mu wax ne xadustu fii min shiraafin ma ata ahadun minhum bi faaxisatin turwa an il athari bal kulluhum min nikaaxin la sifaaxin kama xaka dawul ilmi wal irfaani fi siyari maanaam xam ngeen ne njëkk lislaam am na ci sëy yoo xam ne sax daw nekk sëy yu jaar yoon waaye ñi meññ yonente bi loolu mosu leen a dab mukk suñu borom da leen a mas di sàmm ñu mas di nekk ci ngëm ak diine ak sell ba ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee loolu la sëriñ bu mag bi wax dooga nag ko wecca masrabu shaafi gis nga mu lim nag maamam yëpp wax ne muhammadun najlu abdillahi man nasabu li shaybati alhamdi najli hashimil wazari ba mu àgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonente bi nga xam ne moo mottali risaala gi ñu ko sëñ bi waxee wa xatamal irsala wan nadaara wan nidaara bi man hada bi fadlihi ansaara wax ne moom mooy yonente bi mujj nga xam ne bi mu ñëwee la diine mat amul keneen kuy ñëwaat ci ginnaawam di indiwaat diine waaye itam sëñ bi wax ne mooy ki gën ci yonente yi itam wa afdalul xalqi maanaam moo gën sax ci nit ñëpp wa afdalul xalqi ala al itlaaqi nabiyuna famil an shiqaqi ki gën ci mbindeef yi mooy sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la sëriñ bu mag bi wax sëñ bi weesu na ko sax wax na ne jëm yonte bi ci moom sax moo tax suñu borom sàkk lépp bihi bunil arduuna wa samaau wa xuliqa rijaalu wan nisaau nee na moom moo tax suñu borom ci leeram ci la tabaxee asamaan yi ak suuf si ak lépp li am nee na itam ci lañ binde itam mboolem bindeef yëpp góor ñeeg jigéen ñëpp wa huwa alxabibu alladi min ajlihi xuliqat xalaiqullahi kal amlaaki wal bashari wa kas samawati wal ardina qaatibatan wal barri wal baxri mithla arriixi walshajari wa hakada aljinnu aydan maa bahaimiha wa kal jamaadaati mithli nabti walxajari wax ne nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam
moo tax sunu borom sàkk mboolem lim sàkk asamaan yeeg suuf seeg jéeri jéeg géej géeg ngelaw leeg garab yeeg jinne yeeg jamaadaat yeeg gàncax geeg lépp nee na sunu borom da ko sàkk ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag wax la joo xam ni moom yonente bi moo ko njëkk a wax ca mustadrakul xaakim imaamul xaakim génne na ci xadis boo xam ne dafa wax ne Seydina Umar ibn al-Khattab moo ko nettali wax ne yonente bi mas naa wax ne Seydina Adama ba mu defee la mu def ca la ko sunu borom aaye woon ca aljana dafa wax sunu borom ne ko yaa rabbi asaluka bi xaqi muhammadin lama gafarta lii maa ngi lay ñaan ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga jéggal ma nee na sunu borom ne ko Adama noo xamee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam walam axluqu te moom sakkaguma ko ne mu ne ko kat bi nga ma sàkkee bi nga ma bindee dégg nga ba def ci man ak ruux damaa yëkkati sama bopp gis ca aras fu ma xool rek gis nga bind fa laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma xam ne kat sa tur wi moom wu sell wi koo ci toftal rek koo koy sopp nga ko moo tax ma ñaan la ci barkeem nee na mu ne ko yaa aadamu innahu la ahabul xalqi ilayya ud'uni bi xaqihi faqad gafartu laka walaw laa muhammadun maa xalaqtuk walaw laa muhammadun maa xalaqtuk loolu mi ngi ci mustadrak imam al-Hakim mu wax ne hada saxi xadithun saxihul isnaadi dégg nga lan la wax dégg nga Hakim dafa am yu bari yu mu dabaatal ci ay xadis yoo xam ni Bukhari ak Muslim indi wuñ ko te seeni sart matale na ca dëppoo na ca yooyu la loolu moo tax la ñu tuddee al mustadrak mustadrak nag moom da caa noppi wutoon ginnaaw bi imaamu Dahabi toppaat na ko am yu bëree bëri yoo xam ne dëppoo na ca ak moom loolu itam du moom rek moo ko net li imaamu Tabaraani net ne ko ci al awsat ak saxiir ak yeneen nga xam ne yonent bi ci mujj xadis bi da wax ne da ko wax Seydina Adama ne ko bu du woon ak moom du ma la sàkk te Seydina Adama xam nga ñu ñëpp moo nu meññi loolu nit yàlla yi dañ ko wax lu bëree bëri am na xadis boo xam ne xadisu Jaabir ibn Abdillahi bi mu laaj yonent bi ne ko ma awalu ma lan la yàlla njëkk a sàkk yonent bi ne ko nuura nabiyika yaa Jaabir xadis boobu borom xam-xam xadis yëpp dañ koy doy dal waaye nit yàlla yi dañuy wax ne sax kasfan xadis la boo xam ne kas fu wane na ne wér na waaw kas fu wane na ne wér na ñaareel ba itam dem nañ ba gis ne ki ko nettali muy mi ngi ci musannaf borom musannaf moo ko nettali nu mu tuddati sanad bu gàtt la am ndax sëriñam Maamar moo ko nettalee jële ci ka ko jële ca saxaabi ba monsieur Seydina Abdullah ibn Umar dégg nga wala boog Seydina Jaabir bokk wala yu demee noonu maanaam sanad bu gàtt la boo xam ne am na gis naa ku ci bind téere boo xam ne bu am solo la def ci ay jàngat ak ay dirasa bu am solo boo xam ne lu matale la kon gàttal gi mooy loolu yi sëñ bi wax daal wax ne jëmmi Seydina Muhammad nee na moo tax ñu sàkk lépp wax ne min nuurihi kullu nuurin saati'in bi sana nuuru nujuumi wa nuuru shamsi wal qamari ci leeru Seydina Muhammad ci la leer yëpp balle maanaam moo ci sànni leer yëpp maanaam mooy leer gi nga xam ne ci lañ defaree lépp loolu nag nit yàlla dañ ko misaal ci anam gu gàtt gu leer te mooy mboolem mbindeef yi am nii ku ci ne njëkk ngay feeñ yaa ngi woon ci xam-xam suñu borom tabaaraka wa taala xam suñu borom da wax ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun an yaqula lahu mooy lii waaj a am xam nga amagul mu ne ko day waqanteeg moom an yaqula lahu day waqante yow xam nga lu amut kooku kenn wërta wax ak moom xam nga maanaam awdu mu kenn du wax ak moom te innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun day wax ak moom ne ko yow feeñal mu feeñ nga xam ne kon ñoom am na fuñ nekkoon kon wala mi def yi nga am na fuñ nekkoon léegi nag lañ def mooy leerug wujjóot leerug am moom la ne suñu borom sànni leer googee nag daa jaar ci ruuxu gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doog a dem ci ñi ci li ci des lépp ci moom la njëkk a yem ku muy dem nag mu doog a balle ci moom dem ci ñi ci des loolu moo tax moom mu jur lépp
ak maanaam leer gi jaar ci moom dégg nga doog a sar maanaam dëgg-dëgg leer bu ñu ko waxee mooy wujuut mooy am maanaam ñàkk ak lëndëm la mi ngoog loolu moo tax ko mooy gàttalu ci ngir ngir leeral diggante boobu kooku daal kon mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sëriñ bu mag bi moom mosu koo yemaleeg dara dawul nangu itam ku ko yemaleeg dara daana wax ne man jaala fi ru'yati man saawaahu taiba muxjalan wala yaraahu koo xam ne yaa ngi wër bëgg a gis koo koy gam-gam leel nee na da nga sonn te da nga am gàcce te doo gis ku mel ni moom suñ mag bi yonente bi la ñuy gis léeg-léeg mu giñ ci yàlla ne kenn maanaam ku dend ak moom ci lenn amut billahi lam yaati wa laysa yaati mislu min abdillahi dil ayaati loolu ci bërëb yu baree li ma wax ni mi ngi ci xasida gim tënke alxaqu min rabbikum waaye boo demoon ci geneen xasida gim tënke lu mel ne laysal birru day gis mu wax ne wallahi lam yaati wa laysa yaati xalqun ka mithli sayyidi saadaati xasida yu baree dangay gis day giñ ci yàlla ne ku mel ne sangub mbindeef yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mësula am te du am te kenn ku dend ak moom ci lenn amut daa wax ne sax dogalub suñu borom ci boobu moo dogalati lu mel noonu laa yudhiru alqadaru mislahu walam yudhirhu wa huwa alxalqu walfardu alalam waaw saa alladi al amru lahu walxalqu an laa yakuna kan nabiyi xalqu loolu nee na mooy li neex suñu borom mu dogal ko ba noppi te dara dootu ko soppi te mooy ku mel ni moom mësula am te dootu amati waaw wax ne moom suñu borom da ko jiital ci lu dul jëf ju mu jëf maanaam ci coobare suñu borom rek la ko defee muhammadun alayhi afdalu salaam muqaddamun bi gayri fi'lin wa kalaam maanaam jiital googu suñu borom jiital coobareem la ko defee waaw moo tax mu fawqa ñëpp léegi sëñ bi sax gis nga léeg-léeg mu lim yonente yeeg mursaloon yeeg gaañu baax ñëpp ne ñoo ñëpp moo leen fawqa nabiyuna ahmadu faaqal anbiya wal rusla wal amlaaka inda rabbiya inna ibna abdillahi faaqa kulla man abdaahu aw yubdihi xaaliqu zaman nee na yonente yeeg malayka yeeg ñëpp moo leen fawqa moo tax mooy alal baraya ñu ko waxee alal baraya wa anqaaha wa akramiha muhammadin man lahu maa xirtu muhtasiba wax na ne wax sax ne moom fa mu tàmbalee foofee la gaañi yem bidayatul maahi nihayatul xiyaar gaa ñëpp fa ñu dox seen dox fa mu yem foofee moom la tàmbalee jëm kaw moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax sax ne moom li mu am ci ay may ak i daraja ak tolluwaayam nee na mbindeef lott na ci xam ko suñu borom rek moo ko mën a xam xaaza nabiyullahi maa laa yaalamu illa alladi lawxu lahu wa qalamu waaw nee na li mu am ci ay may ak darajaam dëgg-dëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn moo ko xam mooy sunu borom tabaraka wa taala waaw darajatul muxtaari faaqati siyar maanaam nee na darajaam daa romb ñu di ko bind ci ab téere ndax ëpp na ab téere xaabat anil albaabi faaqatil ibar rawanam xel itam ba tax na xel mënut a xalam ba àgg ca waaw nee na lépp lu waay amit ci moom la bàyyi ko min yumnihi atal kiraamal madadu huwa al imaamu wa shafiicu al ajwadu waaw darajatul abdi rasuli ahmada sayyaratil axyaara xurran xummada mboolem lu waay am ci sunu borom nee na jëmmi maanaam Seydina Muhammad moom ci la jaare sallallahu alayhi wa sallam kon kooku mooy Seydina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ñu jeexale ko nag wax tuuti ci ay jikkoom yu sell yooyee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a sell jikko ndax moom sunu borom boo gisee sax bi mu koy tagg taggewu ko ci lenn lu may jikko ju rafet mënoon na ko tagg ci jaamu yàlla yu bari wala alal ju bari wala daraja ju kawe waaye da ko wax ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin moo tax jikko nag ci la mbir mi ne mboolem nit yàlla yi liñ ku la raw ci jikko la rawe borom Daarul Muxti mu baax mi dara wax ne sëriñ bu mag bi li tax ñëpp nongul ko jikkoom la nee na xar baax yeeg yëpp dëgg la waaye am na ñooñ
bu doon loolu rek loolu mën leen a xëcc nee na li tax nga gis ñëpp nangul ko am na ñoo nee na li tax ñu nangul ko mooy jikkoom ju rafet jikko joojee nga xam ne moom la làmb woon te roy woon ko ci yonente bi ndax moom da doon ab koppi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw moo tax yonente bi itam loolu la rawe ñëpp wax na sax ci hadis ne aqrabukum minni majlisan yawma alqiyama ahasinukum axlaaqan maanaam ku la gën a rafet jikko kooku moo la gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te ku la gën a jege yonente bi moo la gën a jege ak mat ndax am na feneen fu wax ne akmalul muminina imanan ahasinuhum axlaaqan aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam kon yonente bi jikko mooy li nga xam ne moom la rawee ñëpp suñu borom da ko waajal Seydina Aboubacar mas na ko wax ne ko yow day sallallahu alayhi wa sallam day yéem nga ma ndax man dem naa ci Ruum dem naa Faris dem naa fu ne waaye teggin yi nga làmboo ak jikko yu sell yi nga làmboo de mosuma gis ku ni mel ci la ko yonente bi wax ne ko addabani rabbi fa ahsana ta'dibi maanaam man suñu borom moo ma yaral boppam moo tax soxna Aysa daa wax ne amul ku ko gën a rafet jikko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waaye li ko daa gërëmloo mooy lu gërëmloo suñu borom saa yu meree itam maanaam lu merloo suñu borom ak lu naqari yàlla lañ def moo tax mu mer yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na jikkoom ju rafet ak meloom yu sell ak yërmandeem ju kawe lépp luñ ko mës a tànnloo soxna Aysa neen lépp luñ ko mës a tànnloo la gën a yomb rek lay tànn lépp loo xam ni suñu borom nar na koo teg jullit ñi buñ ko tànnloo day seet la gën a yomb mu tànn ko sallallahu alayhi wa sallama mooy jëmm joo xam ni itam nekk na fi ba jóge fi loxoom mësta dal ci kenn kum yilif lu may ci jihaad ci yoonu yàlla rek ci la loxoom di dale ci mbindeef waaye loolu loxoom mësta dal mbindeef doonoon ku lewet ku daa jéggale te mën a muñ doonoon koo xam ni itam lor gu ne lor nañ ko ko bi mu nekkee Makkatal Mukarrama lor yu ne lor nañ ko ko coono yu ne teg nañ ko ko waaye dala muñ daa leen ñaanal njéggal itam doonoon ko tabe itam am na waajoo xam ni yonente bi da koo may ci ak jur lu fees diggante ñaari montagne xur ba mu fees ci ak jur mu jox ko jenn jëmm kookee keroog ba mu demee ca giir gam dëkk da leen wax ne man kat damaa jóge ci koo xam ni ragalut ak ñàkk ndax ku ragal ak ñàkk doo joxe lii ndax lu fees aw xur moom loolu gën jaa néew dana mat 2 téeméeri gàtt moom loolu lépp mu joxandoo ko jenn jëm ne kon ku amul njàmbaar itam Seydina Ali nee na saa yu demee ba mbir mi metti ci xare bi ci moom la ñuy làqatu moom du dellu ginnaaw mukk keroog xaswatu Xuneynin nga xam ne jullit ñi booba dañoo bari ndax mën nañ fukki junne ak ñaar waaye ñi ëpp ci ñoom mooy ñi tuubee Makka xam nga Makka bi yonte bi ñëwee ubbi Makka ñu baree bari dañ ne ay la yéwén li ñoo ay la yéwén rek dugg ci lislaam ñooñu nag dëgg la kii lañ waaye biñ demee ca xare ba ñu bari bi mbir mi mettee ñu bari dañoo dellu ginnaaw xam ne jekkee kër yonte bi daa jekkee kër gisatul ñu bari arrière dem ndax booba ñiñ doon xeexal giir yooyu dañoo mel ne luy arrière fekk ñoom dañ leen a bëggoon a dugal ci aw xur tiim leen fa nag ak seeni fet gaa ñu bari nag génn xur bi daw waaye yonte bi keroog moo ña jëkkoon a dugg ci lislaam moom dañoo taxaw waaye yonte bi da caa boole nag moom di wax ne ana nabiyyu la kadib ana ibnu abdil muttalib di ko jooru ca kaw xam nga ku ragal du ko def nga ne ñëpp xam nañ ko nga xam ne fam ne moom ñëpp dañ ko daal di gis ginnaaw mi ngi wax moom xam nañ ne fee la ne moom loolu ak njàmbaar la nga xam ne waaye teewul ñu bari ginnaaw bi dikkaat nañ ba ñoo mujj gañe muy xaswatu Xunayn niñ ko xamee kon ku rëyug njàmbaar la woon moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Anas bin Malik nee na am na guddi goo xam ni dafa am lu yëngu ci Madina ñëpp tiit ñu jug di ko xooli waaye nee na biñ jógee bay génn ñu tasante yonte moom di dëpp fekk moom war na aw fas
ba xooliku ba ñëw ne leen lan turaaxu maanaam bu leen tiit dara mi ngoog nekkoon ku bari kersa itam mooy koo xam ni wax nañ ne fi mu ne daawul xool nit jàkk li ci ëpp man ngeen toog ba kii te du xam sab xar kanam day xool ci suuf rek sallallahu alayhi wa sallama nekkoon ku fegu itam di koo xam ni njëkk muy woote itam ci lislaam it al amin lañ ko tudde woon mooy ku wóor fi ne keroog ba muy gàddaay di jóge Makka dafa bàyyi Seydina Aliyu ngir ndénkaan yi mu delloo ko ndax booba dëkk ba lañ koy noonu lu waaye am looy dénkaane moom nga koy dénk ndax keneen koo ko dénk mën na koo sàkkal pexe kooku mooy al amin nga xam ne moom ñëpp xamoon nañ ak wóoram waaw Abu Sufyaan ba mu demee ca Hiraql di buurub Ruum ba mu ko laajee loo xam ci moom ndax mas naa wax lu amut dana ko déedéet wax dëgg yàlla mës ta wax lu amut de waaw doonoon ku woyofal boppam itam nekkoon jëmm joo xam ni miskiin yi moo doon seen àndandoo daa seeti ñi tawat di ànd ci rob yi di nekk ci biir nit ñi ne kenn ci ñoom mësula nangoo fës nit daana ñëw ci jàkka ji bëgg a dugg ci lislaam waaye du xàmmee kan moo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu laaj ana kan moo ci yéen ci nabiyullahi ana kan moo yonente bi yàlla bi ci seen biir kon noonu la meloon soxna Aysa nee na bu ma saa ñëw ci kër gi liggéeyi kër gi da ci daa ne lu bari moo ko daa defal boppam aw dàllam bu daggee moo koy ñawalaat boppam yéeréem itam bu xotti ko moo koy ñawal boppam lim daa defit lu ci bari moo koy defal boppam sallallahu alayhi wa sallama kër ga sax soxna Aysa nee na daana ko bale daana baleel boppam ab néegam sallallahu alayhi wa sallama lu bare bari lim daa def daana soxla léeg-léeg ci gàtt yi dem jël ab defukaay ñëw rattal boppam lam soxla ci gàtt yi lu nga noonu doonoon ku matal wëlëre itam sallallahu alayhi wa sallam te mënoon a jokk bokk te bari yërmande itam te nekkoon koo xam ni ko soxna Aysa misaale lam yakun faaxisan wala mutafaxisan wala laanan wala saxaaban fi l aswaaqi wala yajzi bi sayiati sayiata jëmm la joo xam ni dawul wax lu ñaaw du ko jëf dawul mësta rëbb nit waaw mësta nekk ci marché yi itam di coowaloo loolu mësta bokk ci mbiram ku ko def lu ñaaw it da lay jéggal li feeg na nga xotti war may suñu borom waaw moom day jëflante yow moom sallallahu alayhi wa sallam waaye mbooloo mi buñ masaa di ànd ak moom saxaaba yi itam da leen di jiital fi ne mooy nekk ci ginnaawam mooy nekk ci seen ginnaaw di leen bàyyi leen sama ginnaaw ma bàyyi leen koog malaayka yi sallallahu alayhi wa sallam bu masaa di sukk dara wax sax ne man dama bëgg di sukk ni ab jaam di sukke sallallahu alayhi wa sallam waaw nekkoon jëmm joo xam ni saxaaba yi itam melal nañ ko ku mel ne Hind ibn Hind mi nga xam ne mooy doomi soxna Khadija radiyallahu anha ak Seydina Aliyu ak Ummu Ma'bad ak ñi mel ne ñoom ñu néew ñoo ko melal ci ñoom waaye ñu bari ci saxaaba yi sax mënuñu ko maanaam bu ñu nekkee fi moom seeni teggin mayu leen ñu koy xool ndax dawuñu ko xool jàkk Seydina Amr ibn As bi muy noppalu dafa wax doom ji ne ko man day wax tiitaange lu ma am mu ne ko yow waroo tiit ndax gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko doom ne ko naa fa de waaye li ma ko gis musuma ko xool jàkk de xar kanam ba defe ne mënu ma la wax nu mu mel ndax nee na man damaa yeex a dugg te bari ay mbir moo tax ba ma duggee rek mi ngo kon foofu lañ nekkoon ñoom nga xam ne ab jataay itam jataay bu sell laa doon boo xam ne lépp tudd yàlla lay doon daray larax du ca am sallallahu alayhi wa sallama mu nekkoon koo xam ne ab jéggale waa kon la suñu borom moo ko digal ci alxuraan ne ko xudil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina waaye jéggale googu yi ci la nekkoon gis nañ Makka lu ne def nañ ko Buxaari nettali na ak ñenn ci kutubu téere yi nettali xadis te wér wax ne mas nay dox ci digg Makka kenn ci ñoom
ñëw duy ab siwo ak suuf ba mu fees doxe ko ginnaaw rek këpp ko sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee këram ay doom yu jigéen yam amoon ñoo ko doon faxasal suuf si ñoom am ci loolu métti lool waaye mu ne leen lii du dara waaw Xabbaatu ibnul Arat keroog bi mu ñëwee ci moom ndax saxaaba yi njëkk a gëm gis ngeen lu ne daj nañ ko Bilaal ibnu Rabaax xam nga ca gël ba lañ ko yóbbu ca digg suuf sa fa mu gën a tànge di ko fa tëral futti ko boole ci di ko wax weddil yàlla waxal laata wala uzza wala nangam muy wax ahadun allahu ahad ahadun ahadun ba mujj mënut a wax nga xam day xam ba xemmaliku delluwaat ci ahad ba Seydina Abubakar nam ko fekke am na saxaaba yi ñoo xam ne ci la ñàkkee bët dañuy tàngal dégg nga ab paaka ba mu xonq cuy ñu ne la sëñ bi moom weddil mbaa moom boo weddul ñu ñaas la ko sa bët maanaam am ñoo xam seeni bët ci la yuri ko am ñoo xam ci lañ ñàkke ay tànk xeetu mbugal gu ne def nañ leen ko am na ñoo xam ne leen daa takk dégg nga jël lu mel ne cin lu rëy tàngal ci ndox ba mu bax tiimale leen ko ne leen tey boo weddul ñu dugal sa tànk ci cin li am na ñoo xam ne seen tànk ci lañ ko dugal ba méttit yee bare nag Xabbaatu ibnu Arat dafa ñëw ci yonte bi ne ko nag xaadoo ñaan nag suñu borom dégg nga dimbali nu ndax fi ne mbir mi métti na waaye yonte bi da ko wax ne ko na ngeen muñ ndax ñeneen jiitu woon am na ñoo xam ne daanañ jël ab si di ko si ci seen bopp bi di ko si ba seen ñaari jëmm yi ba seen jëmm ji tàqalikoo ñaari gaal te mosu ñoo dellu ginnaaw ànd ak loolu lépp nga xam ne waa Makka def nañ ko ba mu demee ba mujj ñu gàddaay dem Xabasa ginnaaw ba ñu dem Madinal Munawwara waaye bañ ca tegee lu xaw a jege juróom-ñeenti at xam nga daal ñëwaat ubbi Makka keroog bi mu ubbi see Makka ànd ak fukki junni nit waa Makka booba xam nañ ne moom fi de pexe amut yonente bi moo leen ëpp doole ndax ñoom ñëpp mëtuñu ñaari junni te mën nañ leen a faagagal moom ci genn guddi ci genn bëccëg moo tax Abu Sufyaan sax moom daal rocc ko moom tase jeeg yonente bi moom daal di jébbalu moom te mooy doon borom dëkk gaa yu bari itam def noonu waaye ba mu leen dajalee wax nañ ne booba ca pénc ma ca xurumu Kaaba gi da leen a laaj waaw lu ngeen yaakaar ne moom laay def ak yéen lu ngeen yaakaar ne moom laay def ak yéen ñu ne ko yow de waaju baax nga te sa baayit ku baax la woon lu baax rek xanaa la ñu yaakaar mu ne leen izhabu fa antumu tulaqa maanaam jéggal naa leen ne leen dama leen di wax mooy la Seydina Yuusufa waxoon sama mbokk ma Yuusufa la ma waxoon ne laa tasriba alaykum al yawma yaghfiru llahu lakum wa huwa arhamu rahimina loolu laa leen di wax mooy jéggal naa leen man ngeen a dem lu leen neex man ngeen caane te ñoom lu ne def nañ ko kon jéggal googu yi loolu ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ne kat Seydina am na riwaayaat yi boo xam ne Seydina Omar am na koo xam ne biñ koy ne dafa wax ne tey jii de moom kii moom nga xam ne lu ne def na ko tey jii moom li ma bëggoon ci moom danaa ko am léegi moom maay dagg bopp bi waaye ba mu ñëwee yonent bi da ko wax ne moom it bokk na ci ñu jégal ko Seydina Omar neen dama rus keroog waaw mi ngoog keroog ba mu demee Taïf xam ngeen ne Makka nekk na fukki at yoo xam ne woote na ko booba kenn topp ko lu may ñenn ñu néew ca dëkk ba mu mujj dem Taïf doon fa sàkku ndimbal ndax Taïf fa la ay li ñuy wax ñi bokk ak waajur mu jigéenam foofe lañ dëkk waaye waa Makka ndakate yónnee nañ ca suuf Taïf ne leen kat buñ ñëwee bu leen ko topp wax ak ñoom nga xam ne ba mu demee Taïf àndoon ak Zayd ibnu Haarisa keroog dañ faa yendu waa Taïf benn àndu ñoo moom wuñ ko itam dugguñu ci lislaam waaye yemuñ ca dañ ko boole gone yaag waa dëkk ba ñu di ko sànni xeer ba deretam tuuru sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu génnee dëkk ba ca la ñaanam googee nga xam ne tey moom ginnaaw bi nag la ko suñu borom wuyu daal di koy rañaane allahumma ilayka asku du'fa quwwati wa qillata hiilati wa hawaani ala nnaas ya arhamar rahimin anta arhamur rahimina wa anta rabbul mustada'afina ila man takiluni waaye wax nañ ne suñu borom daal di yebal Israfil am benn riwaaya bu wax ne malakul jibaal malaayka mi yore montagne yi la yebal ci moom ne ko léegi loo ko sant rek mu def ko malaayka mi ne ko Makka ñaari montagne ñoo ko seq bu la neexee ma boole leen rek mu nekk seen bàmmeel ñoom ñëpp ñu maasaloo
waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tontu ne kat loolu bul ko def mukk jéggal naa leen ndax ñoom allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuuna maa ngi ñaan suñu borom mu jéggal leen ndax dañoo xamul rek ñaareel bi itam ëllëg seeni njaboot mën nañoo nekk ay jullit sallallahu alayhi wa sallam keroog xaswatu Uhud xareb Uhud nga xam ne lañ ko fa def keroog ca lañ damm bëñam dóor ko ci kii bi ba mbubb maanaam mbaxanam koŋ mi mu soloon dugg ci biir bopp bi sallallahu alayhi wa sallam weñ gi dugg ci bopp bi waaye bi deret ji toq da koo taatanoo wax ne bu deret ji bu laaloon suuf suñu borom day mbugal waa Makka tey ji bañ mu mbugal leen tax mu gàttanu ko Uhud gis nga nam mettee waaye bañ ca jógee saxaaba yi dafa am ku ñëw ci moom ne ko kat yéefar yi lii ñu nekkee ak lii ñu mel dañu sàkko daal nga ñaan leen yàlla mbugal leen wala mu duma leen wala mu alag leen yonente bi yëkkati ay loxoom ñu yaakaar lu ne lay wax mu ne allahumma hdi qawmi fa innahum laa ya'lamuuna allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuuna loolu la waxoon ca dawsu allahumma hdi dawsan wa aati bihim muslimina kon ab jéggale waa kon la sallallahu alayhi wa sallama ab jéggale waa kon la doonoon koo xam ni itam ku nooy jikko la fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min hawlika la ko suñu borom wax fa'fu anhum wastaghfir lahum boo doon ku ñagas ku naqaree jëflanteel ku naqari deret kenn du la jege moo tax suñu borom sant ko mu nooy googee nag ca la ne Seydina Ali nee na ku ko gis faw da nga koy wekk doo ko ñime waaye nee na ku jaxasoog moom rek di nga ko bëgg man ra'aahu badihatan haabahu wa man xaalatahu maarifatan ahabbahu soxna Aysa dañ ko laaj waaw yonent bi masaa ñëw ci kër gi nu mu fay demee mu ne alyana naasi bassaaman daxaakan ku nooy la koo xam ne waxtu ne mi ngi muuñ akaree sallallahu alayhi wa sallama yonent bi ku woyof la woon sallallahu alayhi wa sallama te woyofal boppam fi ne kenn ci màggati dëkk bi daana ñëw ne ko rasulullah dama am soxla ci yow kaay ma gis la bu ko dee mu bàyyi fi saaba yëpp dem ca màggat mu jigéen moom sallallahu alayhi wa sallam mi ngoog Sayyidina Anas ibnu Malik nga xam ne bañ ko koy jox boobu juróom-ñetti at la am waaye nee na liggéeyal naa ko fukki at xadamtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wala xadamtu nabiya 10 sinina sallallahu alayhi wa sallam fa maa qaala li uffin qattu wa maa qaala li cheyin sanaatuhu li ma sanaatahu wala li cheyin taraktuhu li ma taraktahu nee na nekk na maa moom fukki at di ko liggéeyal waaye musuma móolu benn yoon musuma bàyyi dara itam mu ne ma lu tax nga bàyyi ko musuma def dara mu ne ma lu tax nga def lii waaw nee na jigéeni kër gi sax ak waa kër gi buñ ma masaan di coow ak di mbir moo xam ne def naa ko day wax ne loolu de suñu borom ma ko bëggee woon noonu rek waaw sallallahu alayhi wa sallam waaw doonoon koo xam ni mës sa nongu itam ku ko jotali waxi keneen dara wax ne sama saxaaba yi kat bu ma ci kenn nettali lenn ndax dama bëgg bu may génn ci ñoom ànd xol bu set waaw kooku kon mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon yonente bi yërmande doonoon ku bëri yërmande waaw wax naa léegi ne am na riwaaye boo xam ne moom saxaaba yi da am ku ne kat rëbbul yéefar yi rëbbu leen mu ne ko lam ubaas la'aanan wa innama bu'istu rahmatan man dañ ma yabal may yërmande waaye yebaluñ ma nekk fi di rëbbu kenn sallallahu alayhi wa sallam innama ana rahmatun muhdatun yërmande la ju yàlla wàcce ci kaw suuf waaw doonoon koo xam ni ñëpp la yërëm mag ñeeg ndaw ñeeg mas nay julli doom ji sëtam bi ñuy wax Xasan ibnu Ali ibnu Abi Talib ñëw war ci kawam sallallahu alayhi wa sallam sujjóot bi yàgg lool bañ siggee saxaabe laaj ko waaw lu tax
moom sujjóot bi yàgg mu ne leen kat sama doom ji irtaxala nii damaa war def ma faw fas sallallahu alayhi wa sallam te bëgguma yàq maanaam li mu doon def moo tax nag ma yàggal sujjóot bi moom ci wax na ne léeg-léeg danaa tàmbali julli nar a yàggal nar a tari lu gudd waaye bu ma déggee kuy jooy ci ginnaaw damay xam ne jigéen joojee ak doomam joojee de mën nañoo am kii moo tax nee na may gaawal julli gi ma gaawal ko ngir yërëm xale yooyu kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallama di koo xam ni ku yërëm jullit ñi la itam foofu lay jeexale mooy ku yërëm xeet wi la maanaam xeetu yonente bi mooy jullit ñi mënuñu koo fay ndax wax na ne mboolem yonente yi yàlla yónni woon kenn ku ne suñu borom dalaa jox ñaan goo xam ne moom du ko delloo nga xam ne moom may na la ko genn ñaan goo xam ne moom dala ko garantil moom na nga ko bëggee rek dala koy defale nee na yonente bi fi jaar yëpp nag seenu ñaan moom ñaan nañ ko ca ba mbir ya mettee waaye nee na moom ak ñaanam neen da koy denc ba ëllëg ngir man koo ramboo jullit ñi ngir benn jullit rek bañ a am jafe-jafe am na guddi goo xam ni Seydina Abu Dharrin al-Ghafari nettali na ci xadis bi imaam Ahmad nettali ak imaam an-Nasaa'i ak ñeneen Ibnu Abi Shaybata ñu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am guddi goo xam ne guddi gépp da ko fanaanee taxaw di jàng benn aaya rek di jooy nag boole ci guddi gépp mu koy jooy wax ne in tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakimu aaya bi mu di ko baamu ba xëy suba nee na ma ñëw laaj ko waaw big de moom damaa gis aaya bi moom dañoo dégg nun ñëpp nga di ko jàng rek te moom jàlloo mu ne leen man de la ma ca doon ñaan mooy suñ borom yërëm sama xeet wi ne ñu ne ko mbaa loolu moom yàlla nangu na ko mu ne alhamdulillah yàlla nangu na ko moom loolu war na ci sant yàlla am na beneen riwaaya boo xam ne imam Muslim moo ko net léegi Ibnu Asakir ak ñeneen wax ne benn bis yonent bi dafa jàng la Seydina Ibrahima wax ca caw xeetam Seydina Ibrahima moom da wax suñu borom ne ko innahunna adlalna kathiran min annaasi fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka ghafurur rahim ne suñu borom sama gaa ñii de lu ne def nañ ko ci lu bon léegi nag ñaare am ku ma ci topp maa ngi moom a ànd ku ma ci toppul na xamal ne sequnu dara loolu la Seydina Ibrahima wax ci ñooñam Seydina Isa itam la wax ci ñooñam mooy ëllëg yawmal xiyaam day wax suñu borom ne ko in tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim gaa ñi daal say jaam lañ soo leen mbugalee mi ngi noonu boo leen jégalee itam moom loolu daal moom say jaam lañ waaye yonent bi moom ba mu jàngee ñaari aaya da jaa teg ne ummati daa yëkkati loxoom di wax ummati di jooy sallallahu alayhi wa sallam ba sunu borom yebal Seydina Jibril ci moom ne ko laaj ko lu muy jooy mu ne ko sama xeet wi ummati loolu la sëñ mag wax ne yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima nee na sunu borom xamal ko ne Seydina Jibril xamal ko ne xeetam woowu du ma ko ci gàcceel mukk du ma ko ci teg gàcce mukk waaw du ma ko ci teg gàcce mukk waaw moo tax nag li mu ko wax ne wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda moo tax kon xeet wi itam mënuñoo fay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla na yàlla fayal na ko ngën ji fay jikko yonte bi nag sëriñ bu mag bi moom da ko gàttal ca ci xasidaam yëpp rek jikko yi moom jikko yonte wax na ci xasida yëpp waaye nag ci mawahibul qudus mawahibul nafi' da ko gàttal wax ne haadin mujiiru nuurun muniiru gaythun bashiru lidi ihtidaayi xaamin nasiiru daacin basiiru laythun naziiru li si i'tidaayi muskin li shaakin bishrun li baakin
musghin li xaakin wa di nidaay munjin li saalik manjan li naasik jaali xawaalik an dittiqaay gunmu faqiiri jabru kasiiri siitu xaqiiri baaxi wiqaay mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga mooy xettalu doomu aadama yi mooy ki daa saafara képp koo xam ne ñëw nga ci moom jàmbat ko dara fasaasa dala koy saafaral te kuy wax ak moom it da lay diglu ba xam sa yitte doo ko saafara di ki nga xam ne mooy mucc ci mboolem ku sóobu yoonu yàlla di ki nga xam ne itam moo fi jëlee mboolem luy lëndëm di am koom ci képp kuy ab faqiir mooy ku ñàkk waaye képp koo xam ni da nga am ak lompañ dégg nga mooy saafara ci ceew képp koo xam ni itam amoo daraja itam mooy sa daraja wax ba nam àgge kon yàlla na ko yàlla fayal te taas na ci barkeem maa ngi jégalu bu baax ci guddal gi yaakaar naa mën na taxaw noonu yàlla na yàlla fayal na ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu bismillah